asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di ndokkeel ci bisu sayyidul awwalina wal axirin ñaari néeg nag moo fi am muy néegu mbégte ak kontaan ak néeg bi nga xamante ne mooy néegu xol bu naqari ak mer. bisu juddu yonte bi sallallahu alayhi wa ala alihi ku ci bégul lekk da nga cee mer. ñaar yooyu moo fi am. ku weddi laajal Abi Lahab moom mi nga xamante ne béggoon na si gan ak àddina yonte bi sallallahu alayhi wa alihi ba goreel ci jaamam boobu nga xamante ni mooy Suwayb donte yéeféer la woon ba yàlla ŋàññi ko ci alquranul karim loolu tax na béggam ci bëggoon yàlla def na bisu altina bu jot wala ñenn ñi borom xam-xam yi wax nañ ne at bu jot bisu gàmmu bu ñëwee dinañ woyofal ci moom mbugal ndax bégg gu mu bëggoon ci gan ak àddina yonent bi sallallahu alayhi wa alihi ba goreel ci jaamam boobu di Suwayb moo tax waxkat ba ne iza kaana haadha kaafiran